mais gars yi ci internet dañuy kaas. naan rupture respecté heure da cee bokk mais problème bi lan la. bii passé toog nañ fi ba minuit moins di dégg installé. assemblée dafa am ay yoonam yoo xamante ne. li dugg leen daal. déedéet benn boo ci wàcc. yàq assemblée bi parce que tey l' avenir de ce pays tey lañ koy tëgg ci wàllum loi donc mënuñu jël avenir u Sénégal di ko bàkkale ci ñetti fan. assemblée dañ koy teg bureau yi waxtaane ko seet kenn ku ci nekk fu mu féete fu mu war a nekk fu jaar yoon ñu teg la fa amul benn retard. daaw bii passé 2 ans yi passé toog nañ fi. mais xam nga 2 ans yi passé rupture amul woon jamono ji rupture dafa am moo tax gars yi naan est-ce que respecté heure bokk ci rupture tamit. mais lii du heure man tey lii Ousmane Sonko defloo ay député xaw ma kan mais man ku ma ko defloo woon du ma ko def. comme la 7h30 la leen convoqué fii 6h40 fii la leen fekk. boo xoolee ci salle bi presque xaaju député passé fii ñu ngi nelaw parce que 7h30 mu convoqué leen 7h30 ñu taxaw ci loolu te 10h la leen assemblée convoqué. donc je pense que loolu fa la rupture commencé respecté heure ñëw ñëpp à l'heure donc léegi li des mooy le travail administratif moo fi nekk dañuy waxtaan teg ku nekk fi nga war a nekk bu heure bi jotee ñu ñëw monter bureau bi c'est 30 minutes fi mu ne li ngay gis li ngay xaar ni yëpp bu ñu ñëwee léegi doyen d'âge bi Papa Allakan ñëw taxaw installé président bi yéegaat. président bi kan la wala amagoo ci yàlla. loolu kan nga war a xalaat. ki gën a ki Ousmane Sonko wóolu moom la ñëpp wóolu. kan nga xalaat yow. actuellement ko wax na. fii moom ñëpp a ngi fi cadre yi dañoo bari de. ay dafee ngi fi. ay Malick Ndiaye a ngi fi. nga xamante ne borom base bu mag bi. ay dafee ngi fi nga xam ne dafa rampé ak mais man sama jigéen tamit mi ngi fi mën nañu wax Aïcha Touré ngi fi ñëpp a ngi fi. parce que koo xool rek Cheikh Thioro Mbacké mii mu baax mii koo xool rek yéene ko tatu assemblée nationale koo xool yéene nga ko parce que koo xool rek ci ñi nga xamante ne Ousmane wóolu na leen liggéey na ci projet bi liggéey boo xamante ne ku mu ko joxoon nga yor ko parce que kenn ku nekk ci yéen ñii ñëpp jëm ni Ousmane ngeen di def la donc loolu rek la. waaw kontaan nañu baax.